Aziz Dabal fo nek sama papa wax lol ak fo meuti nek bu fat waxtu del julli waxtu djuroom lenen lo nek graw mais man dem ma julli waxtu djuroom té sama ménager yi ni xamna ma man taxuma ci dara lu ñak fayda yaay tamit nonu sama mbokk tamit nonu barke lol kessal nak am ñom dañuy débordé mais ñepp mënu ñoy yam parce que yalla mo binte yamalo kon yow doomu adam ñay bo ñew da nga bëgg yamalé da ngay doon na fekk mënu ñoy yamalé ku ci né am nga sa yoon am nga sa style am nga droit de liguer sur ce tenir le travail lool nak mom Aziz Dabal da ci appuyer bu baakha baakha baax du ya may ñoo na ma li ngay son nangam ak nangam damay sét li métier bi laaj ma def ko bu ma ci pré simiko bu ma la rombé ci mbéd ni en door télé do xamné Aziz Dabal mo nek ni sa collègue bi ma jël ci légui ci station ro martina ak mom légui Dakar wax na mako waaw mais ni may doxé bir Dakar kenn du xamné ah xana ku am sélu deug moy xamné ki kelz la mais nak bu mu waré jëri ci télé bi mom wala ligé non luma lu métier bi laaj dama koy def parce que loolu may xaliss grave la hypocrisie rek mo hypocrisie milliard d'ar mo mel non du fess rek mais milliard d'ar milliard bi mo mel non milliard bi mo beuri hypocrite motax man Aziz Dabal bo mo douma deg sax ci ay detail parce que limay wax xamna ko te damay rusa wax ba pare damay wax damay jom na wax ba di ci rusa jaan mais hypocrisie bi mo beuri na mais nekku sax ci fecc ba beugay deg milliard yep la lool milliard yep la mais xam nga ñun ñoo ne ci media bi ñoo ne ci télé bi motax chaque jour ñun suñuy bagage day fess quoi ñepp ci job parce que ñoo ñu ñoy liggéey ci télé ñoo né ci média bi quoi mais hypocrisie mom bu bëggé dëgg dëgg mo tass dëkk bi